asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu yéen mbokk taalibe yi mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne YouTube Kocc Bam Events mun ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne saa yi bu ñu dugalee vidéo bu bees ngeen mën ci jot automatiquement leen sant leen gërëm ci dooleel bi ngeen di dooleel seen chaîne YouTube Kocc Bam Events jërë ngeen jëf. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi ñaanal bépp sénégalais di ñaan suñu borom defal ñu jàmm. donc tey nag dama waaj rek pour dem fi nga xam ne moom mooy àjjuma ginnaaw ba ma ndokkelee sénégalais yëpp ndokkeel julli yëpp ci àjjuma mubarak bi nga xam ni ci la nekk tey yaakaar naa ne ku ma gis nag yaakaar ni ak xutba bu ngay dégg noonu war a xam ni maa ngi waaj rek pour dem juma lépp rek ci borom alxuraan ak sunna ki nga xam ni alxuraan loonu topp ak sunna muy Cheikhul Khadim donc te yaakaar naa ni bëri na ci ay morom yoo xam ni bëri naa ci morom yoo xam ni alxuraanam ak sunnam boobu moo leen gindi ba ñu mën a tege ci yoon. kon li ñuy wax naan Cheikhul Khadim yoonu murit ak bépp tarixa bu nekk ci Sénégal defar nañ ay milliers et des milliers de sénégalais defar nañ ay milliers et des milliers ay doomu aadama defar nañ ay étrangers yoo xam ne sax ñëw nañ ci réew mi jokk ci benn tarixa ngir topp yoonu l'islam yoon bi nga xam ne moom la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wàcce alxuraan ci dënnam ba ngaanaam ngir mu tasaare dina ji nga xam ne mooy l'islam te suñuy maam ci la nekkoon suñuy baay suñuy nekk ci la nekkoon suñuy wasila ci la nekk ñun ñii ci la nekk sit yi ñëw tamit ci lañuy nekk kon wax ni rek li nekk dëgg la l'islam bu ñuy dund dëgg la te Sénégal boo xoolee tey ak jàmm ji fi am lu fi mës a am nekkoon fi démb ak tey moo fi mës a nekk te moo fi mësaat nekk kon boog li naan l'islam bëggul kuy tooñ te l'islam musul digle nit di tooñ l'islam maanute la wax waaye nag gëmal li nga gëm te bàyyi keneen la mu nekk ca te nga nekk ca la nga nekk ndax kat nguur kat bu amuloon ay ministère kenn du liggéey benn gox nguur bu amul woon ay ministère yaakaar naa ni bu ñu xoolee xar kanamu réew yi dina am lu bari luy manqué kon boog ku nekk jàppal ca ministère bi nga nekk bàyyi ca keneen ca la mu nekk ndax lii kat kurus la lii tamit yaakaar naa ni sijaada la sijaada kon ñaar yi mooy tënk jaamu yàlla bii ngay lal bii ngay wér di ngir tuub kon ñun alxuraan ak sunna la nekk topp suñuy wasila ak suñu yaakaar Cheikhul Khadim yàlla ñu ci yàlla fayal boroom yërmande bi boroom leer gi boroom njaboot gu baax gi njabootam bi yëpp ay roykaay la moo tax ku nekk ci kër soxna baa nga nekk kilifa baa nga nekk ci yoon bi ba ay nit la topp war nañ saa su ne rek di gis ci yow mandarga goo xam ni mandarga gu leer la kon nañ bàyyi tooñ baaxul Cheikhul Khadim du morom de Sëñ Tuubaa kooku du morom. nee na Cheikh Ibra ñëw ba ci sama baay mu jël ñaari oomam yi ne ko rill ci suuf su jootal ko ne ko ñas sama baay ne ko ah man yow noo ma xamee déedéet yaay kan mu ne ko man la Ibra Faal dofu Amadou Bamba dof la ilaha illallah mu ne ko ma noo def ba xam ma mu ne ko man jëmm ju ma gis ñi ngi bind ci jëm bi ban heure la juddu ak seconde ba ak ban heure lay dee bis ba ak seconde ba man mii di dofub Amadou Bamba yàlla xamal na ma ko man duma laajte. laa ilaaha illallaah ci maam Cheram Fall comme que nag maam Cheram Fall bi nga xam ni mooy dofi Sëñ Tuubaa moo mën lii ci kaw suuf waxuma laa Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye ñii ay nit lan wala ay dof lan ngeen am chance nekk ci kaw suuf yàlla boole leen koo xam ni léppam texe la nga ne déedéet dañuy wëri da ngay wëri sono sa bopp jéggi li nga xam ni moo lay texeel bëgg a texe di yàlla ñu ci yàlla musal
mu sujjóot waaw sama mbokk yi ñeneen ni maanaam ñi yàlla dimbalewut waaye dimbale benn waaye ne ma waaw mënoo wax sa gars yi ñuy sujjóot ma ne ko lu ci ne yàlla ne usjudu li rahman sujjóot leen yàlla muy rahman ci alquran taabudan lahu pour jaamu ko fii mu ne usjudu li aadama ci alquran la nekk de taabu mais hamdan lahu maanaam shukran lahu sujjóotal leen aadama ndax sant ko sujjóotal leen yàlla pour jaamu ko gis nañ soldat si nga xam ni àdduna moo ko créé muy armée bu sa kilifa ni tëll nga tëb tóoj doo nooy doo bouger doo yëngu waa léegi loolu boo ko doon misaal rek su jootal doomu aadama ngir sant ko su jootal ko ngir sant yàlla ni su jootal leen ma ngir jaamu ma waaye su jootal leen doomu aadama ngir sant ko suñu tubaab dañ ko war a sant dañ ko war a sant ndax daf fi def lu rëy ñëpp di nettali tey ku ko wet yaa xam suñu tubaab lañ gëm suñu tubaab lañ doyloo suñu tubaab kase moom kot tong yàlla ñu ci yàlla fayal ma ne ko soldaar na muy nuyoo ak civil ni ñuy nuyoo bokk yoon bi yoonu soldaar la moo tax ñuy sujjóot dara nekku ci dégg nga wax ji da mu daal di ne nii sama baay ne ko nii sëñ bi yéegal ma yóbbu la ma boot la sama baay ne ko hee man dara jotuma di man naa dox ànd ak yow mu ne ko hee da nga am problème da sëñ bi def ne ma xam naa gan ak ñaseen ma nga ca gaar ba boo demee nga indil ma ko indi ko waxut ngeen ànd ñëw on applique à la lettre li wax rek la ñuy def nga indi ko la wax indi kon dañ lay yóbbu kon dama lay boot loolu benn parenthèse sax boo xamee ne ñi naan yooyu xewi na xam nga yenn yi fanatique la maanaam tubaab bi dafay defe ay doom ci ay kii ak murid dañoo ëppal ak dañoo nangam ak dañoo nangam suma bàyyi di xarke rek mu daal di koy xëcc rek sànni ko ci gannaaw gi rek benn loxo bi suma mag boobu nena mi ngi téye ëmb boobu wulis amut topp ci Cheikh Ibrahima mu gàddu suma bàyyi di daw te mënu koo jot mu ñëw ba ci kër gu mag mu sàgg gis sama baay teg ko daal di yuuxu ne mbàkke gan gi ñëw na di doxee biiram waxuma raam da comme ni yaan di def barki rasulillah yi maanaam kuy jéem a xeex ak moom da ngaa xamul mbër bi nga song rek waaye boo xamoon di ko noppalu jërëjëf Serigne Touba jërëjëf suñu mag ñu baax ñu fi nekk ñaanal ñëpp rek jàmm Sénégal jàmm la xam gis nga xel yàlla da ko sàkku rek ngir gëstu ngir xalaat xel lu xalaat kase la xalaat comme que nag dem nañ ba yàlla may ñu nekk ci jamono xam ni kat Cheikhul Khadim mi fi nekkoon dimb ci alxuraan ak sunna la doon dox ay njabootam ci lañ dox te ci lay dox ba tey jii waaw kon te ngeen dem jëli xasdaam yee li mu bind jëm ko gëstu mi gindiku c'est important de nite baax na de nite baax na trop yàlla may ñu xel rek suñu xel mi pour ñu koy fooye de déedéet dañu may suñu xel pour ñu koy jariñoo yàlla li mu sàq ci ay mbindeef doomu aadama rek la jox xel waa kon suñu xel bi comme pour lan la jariñoo ñi amoon chance kat jamono yonent bi kat da nga topp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi amoon chance utiliser seen xel topp na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ñun ñu judd tey nekk ci ko jamono topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ki nga xam ni mooy suñu guide muy Cheikhul Khadim da ko tagg di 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 ko tagg ba ni mu làqoo kon boog sunna alxuraan sunna boobu ñu ci leen judd ci leen màgg ci lañuy nekk ndax ndaw yu bari tey yu réeroon démb ci loolu lañ gindikoo xel bu xalaat kese la
jàng nag taxul am xel da nga koy utiliser da nga koy jariñoo jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu yéen mbokk taalibe yi mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne YouTube Kocc Bamba Events mun ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne saa yi bu ñu dugalee vidéo bu bees gi mën ci jot automatiquement leen sant leen gërëm ci dooleel bi ngeen di dooleel seen chaîne YouTube Kocc Bamba Events jërë ngeen jëf.